xibaar bi mooy am na ñaar ñoo xam ne ñoo ñàkk seen bakkan fii ci Touba ginnaaw ndox mu bari mi nga xam ne moom la taw fii niki démb ci guddi. Bu paasee ñaar ñooñu nga xam ne nag ñoo si ñàkk seen bakkan bari na ñoo xam ne ndox mi génn na leen seen kër yi. Mbedd yu baree bari kenn mënutu faa jaar. Bari na tamit ay dégâts yoo xam ne ay dégâts matériels yoo xam ne am na ci. bari na ci kër yoo xam ne miir ya màbb na. bari na ñoo xam ne ñàkk nañ seeni jur. bari na ñoo xam ne ñàkk nañ seen dund ndax kër yu baree bari dafa fees dellakum ndox. bu paasee loolu tamit ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllum hydraulique ak wàllum assainissement di docteur Cheikh Tidiane Dièye ñoo ngi koy xaarandi fii ci Touba. kilifa yi tamit ñoo ngi sàkku ñu daal di déclencher li nga xam ne mooy plan Orsec ngir ñëw dimbale askan wi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba. ndax li nga xam ne moo xew dafa am loo xam ne moo si gën a jàmp. li gën a jàmp mooy kër yi nga xam ne dafa fees dellakum ndox te ña fa dëkk amuñu fenn fu ñu dugg ñu génn ndox mi nekk ci kër yooyu. bi ci topp mooy ñi nga xam ne tey dund ga ñu yoroon ci seen kër lañ ko dugaloon moo xam ceeb moo xam diwlin moo xam suukar ndox mi ñëw mu yàqu ak yére yaak yu mel noonu ndax loolu lépp am na fii ci Touba. am na si ñoo xam ne jur yi ñu yoroon dafa dee. loolu dafay nekk loo xam ne lu gaaw la lu mënul xaar la ñu xettali ñooñu surtout ñi nga xam ne seen kër yi ndox mi nangu nañ ko ñu génn ndox mi ci kër yooyu génn ndox mi tamit ci mbedd yi. ndax taw bii mu taw Touba ñépp xam nañ ne gëj na koo taw fii ci Touba ndax quartier yi nga xam ne ñoo doon taa ñoo doon inondé tey am na quartier yu bari yoo xam ne tey yokk nañ si fii ci Touba. léegi nag président Bassirou Diomaye Faye wax na Serigne Mountakha na ko lu jëm ci assainissement Touba programme spécial la koy jagleel. dafa am lenn nag loo xam ne sénégalais yépp ñoo si war a bàyyi xel mooy milliards yi nga xam ne moom la Macky Sall waxoon ne moom lañ dugal Touba milliards yooyu fan lañ ko dugal ci Touba loolu dañ ko war a leeral. loolu ñi war a gën a bëgg ñu leeral ko mooy askan wi yeewoo Touba ndax buñ jógee ne dañuy jël ay milliards dugal ko Touba ngir assainissement ñu gis ne amul fenn furu taa ci Touba fépp am problème war nañoo wax ne xaalis boobu kat fan lañ ko dugal ndax xaalisu askan wi la te xaalisu askan wi fépp fuñ ko dugal dafa war a am ay résultats mais Touba dafa mel ni dañ si fay gën a dugal xaalis ci assainissement problème di gën a am. ndax Mamour Diallo mi ñu dénkoon ONAS jamonoy Macky Sall Mamour Diallo ñëw na fii Touba ne Touba maanaam léegi tey ngeen tàqali ko ak mbirum jafe-jafe ndox jafe-jafe inondation tey gis ngeen dëkk bi nii mu melakum ndox. moo tax lu ëpp 700 milliards yi Macky Sall wax ne moom la dugal ci assainissement bi 700 milliards yooyu dañ ko war a auditer. te assainissement maanaam ONAS mooy yor lépp lu jëm ci wàllum assainissement kër gii di ONAS Mamour Diallo jiite woon ONAS ay jamono Cheikh Dieng jiite ONAS barki demoo Njaay ñu jëlee ko ci loxoom jox ko keneen Cheikh Dieng bañ ko fa jëlee dégg ngeen kàddu yi mu yëkkati mbir maa ngi ci loxol yoon. kon di massawu askan wi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba waaye di sàkku ci état bu Sénégal nu mu gën a gaawee mu xettali askan wi nekk ci biir ndox mi ndax Ousmane Sonko waxoon na ko fi daaw nee na askan wi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox mi boo tiimee boolu lekk sax doo mën a lekk ngir yërëm leen ngir am yërmande ci ñoom. kon li ñuy xaar mooy gouvernement bi jóg takk taxaw dimbale askan wi nga xam ne ñoo nekk ci biir ndox mi moo xam Touba la moo xam feneen la. kon mbokk yi ñu leen di sant leen di gërëm di massawu ñi nekk ci biir ndox mi di massawu ñi nga xam ne seeni mbokk ñoo ci faatu di ñaan nag ñu bañ a politiser mbir mi ñu bañ koo politiser ndax am na ñoo xam ne mën nañoo dem jël vidéo yu yàgg di ko indiwaat di ko tegaat wala nga bëgg a jël
problème mu ndoxum Touba mi bëgg ko campagne ci élection législative yi ndax gis naa ñu ko commencé campagne ci élection législative yi gis naa ñu commencé campagne naan gis ngeen ñoom Ousmane Sonko Diomaye li ñu waxoon ci assainissement Touba toogaguñ fi lu tax ñu mën a lijjante assainissement loolu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xam na ko li ñu war a laaj te mu jàmp mooy xaalis bi nga xam ne moom lañ jëloon ay milliards dugal ko Touba fan lañ dugal xaalis bi loolu mooy laaj bi léegi président Bassirou Diomaye Faye nee na assainissement Touba programme la koy def ak ndoxum Touba programme boobu ñoo ngi koy xaar programme boobu tamit nekkul programme benn at programme ñaari at programme ñetti at ndax assainissement Touba du loo xam ne ci benn at wala ñaari at nga ko mën a liggéey dafay jël temps boo xam ne temps bu yaatu lay doon waaye li ci ëpp solo mooy na ànd ak lépp ànd ak transparence kon ñu leen di sant di leen di gërëm di massawu ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci ndox mi ki nga xam ne nag mooy maire Touba di Abdou Lahad Ka moom xam ne ñëpp xam nañ ne dafa tële même bu deen tey mairie bi amuñu kàttan pour lijjanti assainissement bi am na le minimum loo xam ne maire bi war na di ko si dox waaye nag comme buntu mairie baa taaba kenn xamul lu mu niru maire boobu moom yaakaar naa ne yaakaar ko mu jàppale la wala mu defal la intervention wala leneen ak leneen jàpp naa ne yàq ko la. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.